yaa Yacine mooy ki nga xamante ni si fu mu dem rek dañ koy bundu xatal jirim la amu fi ndey te amu fi baay waa koñ dëkkee di ko toroxal ak a bundu xatal. Yacine lan la Yacine lan moo la daal Yacine gars ma lan moo xam Yacine lan mooy rey naan Yacine luy loolu Yacine jugal Yacine luy loolu Yacine gars ma lan mooy loolu. yaay Aminta la. yaay sa baat yi su ma ko déggee de dafay mel ni baax tàggatoo. ay Yacine du loolu sax dafa fekk ne boo yoree sa doom war nga ko jàngal lu baax lii kese la nañ tëdd ba suba tëdd. li ma la wax biig de dama jàpp ni dara nekku ci ndax man ak yow dañoo sëy lu yàgg te yàlla may ñu bant loolu rek moo taxoon ma ni la nga wut ñaareel. dëgg-dëgg vrai jàmbaar a ngi nii mooy kii di Moussa gis naa ne jëmm ji de ku koy jàppale ku ne dana mën liggéeyam te fas yéene naa koo téye fii nag jàngal ko liggéey ba mu mën liggéey incha allah ndax jàmbaar dëgg la. Moussa kaay wàcc. waaw jërëjëf kaa ñu yëgale plan bii rek lay mu jeex. waaw Moussa liggéey yëmul ci benn nañu wàcc bu ngoon nañu gontoo li ci des xam ne tool bi mënuñu koo jeexal tey. waaw garaal añ dem. ñu wàcc waaw. umpale woon yi xaar bi dafa bëgg a yàgg trop te boobu ba léegi maa ngi toog rek di xaar te mënumaa gis dara. Moussa dëgg la dafa am lu ñu digaale woon xaar bi yàgg trop waaye yàlla moo ko dogal ba léegi li ñu digaale man jógewuma ci. li nga wax yëpp dégg la dégg naa la waaye ump la ni ñaar fukki atu yàlla ñu ngi sëy benn doom bii rek di Moussa moom la ñu yàlla may ay fan gisuñu ko muy guddi muy suba muy naaj ci àll bi la ngay fekk li daw na yaram lool sax. yaay lépp lu ma def rek dafa fekk ni man la war ndaxte yaay sama yaay te bul fàtte ni yaa ma jëlee si naaj indi ma ci kër kon yaay togg bi wala raxas bi wala bale bee fóot bi dafa fekk ni man la war yaay bëggatuma la dégg ngay wax kàddu googu mukk ndax lépp dëgg la Moussa Yacine rek mënuñu teel te tund wi umpale woon yi man maa fàq dëkk te muy lu wér te bëgguma fee gis beneen bakkan buy nooy bu dul Yacine képp ku mu fi gis dinaa taxal sa bopp ak sa baat. baay dafa am kàddu yooyu yëkkati wax ma ko te baay kàddu yooyu mun naa ne duma ko jëfe benn yoon moo tax ma bëgg a génn kër gi baay ndaxte bu ma fi toogee li may bañ dina ma fi fekk baay bàyyi ma génn kër gi. déedéet. te sama yaay su ñëwee nga tàggul ma ko si njëkk ak teraanga ndaxte bu ma fi toogee ba mu fekk ma fi dinaa ko wax dëgg gi. Yacine. bëgguma la gis ngay mel nii xaw ma kan mooy Yacine waaye naa ko wër ba gis ko bëgguma la gis ngay mel nii waaye Moussa jugoon ñu àgg si biir. mënatuma sax nelaw gu doy ngir di xalaat jënd jëmm ji di Yacine tey nag damaa pare pour tàllal la samay loxo nga ñaanal ma dem wëri jëmm jooju lii rek laa des ci sama àdduna. dëgg la duma la téye dinaa la ñaanal foo jublu yàlla na fa yiwu yàlla jublu. amiin. te Moussa Yacine mi nga bëgg a gis yal na la yàlla wanale seeni bët yéen ñaar Moussa baax na jërëjëf. baax na.